alhamdulillahi rabbil alamin thumma asalaatu ma assalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi waa ba léegi incha allah taala ci li nga xamante ne moom mooy li aju ci sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waa benn sunna wala boog ay sunna yoo xamante ni jullit ñu bari tey dañ kaa sàggane moom mooy lu jëm ci wàññi say we. mooy jullit bi dafa war a wàññi ay weewam. lii dafa bokk ci sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wàññi we ak li nga xam moom mooy say moustache, waaw bàyyi sa sikkim, li nga xamante ne mooy karaw pokotaani tamit dañ ko war a dindi, ak li nga xam moom mooy karaw awra yi tamit loolu tamit dañ ko war a dindi. loolu noonu warul dépasser mooy 40 jours, c'est-à-dire jullit bu góor wala bu jigéen warul bàyyi ay weewam daa di gudd bàyyi ko muy poussé ba mu dépassé 40 jours. yenn ci borom xam-xam yi nee nañ sax bu dee def na ko am na bàkkaar, yàlla nañ ci yàlla musal. donc say we da nga ko war a vérifier. naam say we da nga ko war a vérifier. waroo bàyyi say we mu daal di dépassé li nga xamante ne moom mooy 40 jours. warloo bàyyi tamit li nga xamante ne moom mooy say karaw pokotaan wala boog sa karaw au niveau sa awra loolu tamit dépassé 40 jours. waaw su fekkente ne ba léegi li nga xamante ni moom mooy ku góor ki sikkimam moom daf ko war a bàyyi mu puus mu macha allah warul laal sikkimam, waaye moustache bi daf ko war a wàññi. lii nag sunna la yoo xamante ni ju bari tey dañ ko négligé ci góor ñi ñu jigéen dafa gis ay góor yoo xam ne dañuy wàññi seen wey yëpp ba mu des benn rek mooy baaraam bu ndaw bi. lii saxul fenn, du diine. donc nañuy vérifier. des fois nga gis ñoo xam ne seen wey yi day tilim lool, salte lool ci ay góor ay jigéen. des fois ñoo xam dañuy julli macha allah dañuy jàng alxuraan mais seen wey yi sunna yi dañ ko sàggane. sunna we, sunna moustache, sunna li nga xamante ne moom mooy sikkim, sunna li nga xam mooy karaw pokotaan ak karaw awra ñu bari dañ ko sàggane. te pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci li nga xamante ni hadis boo xam ne Bukhari ak Muslim ñoom ñoo ko solo. waaw mu ne juróom dafa bokk ci nga xam mooy fitra. bokk na ci juróom yooyu mooy yooyu ñu tudd léegi mooy mooy wàññiwe ak li nga xam mooy moustache macha allah ak karaw pokotaan karaw awra. hadis boo xamante ni bu wér la. am na beneen hadis boo xam ne Anas moo koy nett radiyallahu anhu arda mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu bàyyi yooyu ñu dépassé 40 jours. ba tax na boroom xam-xam yi ñu ci bari nee nañ ku ko dépassé donc am nga bàkkaar. kon nañu bàyyi xel ci sunna yooyu noonu incha allah taala yoo xam ne tey ñu bari dañ ko sàggane. we, moustache, karaw pokotaan, karaw awra, donc yooyu nañ ciy bàyyi xel mbokk yi. yal na yàlla sàmm ñu sàmm julli ñi fu ñu mënta nekk. seen mbokk Mouhamed Bari imam donc mosquée de Pessac à Bordeaux. yal na yàlla sàmm ñu sàmm julli ñëpp. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.